jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Les pollueurs mettent en place le financement qui a été convenu, 100 milliards de dollars par an, pour permettre aux pays en développement de faire une politique d'adaptation pour éviter d'emprunter le même chemin. Pour cela, il faut absolument que les pays en développement puissent assurer le financement de leur économie sans s'adonner à une dette excessive. Donc, il faut travailler ensemble, libérer le fonds vert climat, permettre aux pays africains de faire du blended finance, des financements mixtes et leur permettre d'aller de l'avant. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek élection législative yi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal ni ko fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu nekk nag kii di Macky Sall rek ma ngay daagaan rek baatu askan wi ginnaaw juróom-ñaari digge yu tooy xepp yi nga xamante ne rek dig na ko Sénégalais yi moom ci jëmmi boppam rek bi mu jugee ko ci réew bi di Sénégal boobu ak léegi ci juróom-ñetti weer képp rek lay am mel na ni daal di war nay ñibbisi rek ci langum politique bi ngir birige nag beneen mandat député foofa ci assemblée nationale ginnaaw bu mu nekkee tête de liste coalition takku wàllu Sénégal moom njiital APR nag daal di nay jël juróom-ñaari dégg yu tooy xepp daal di koy dikk Sénégalais yi bés bu gañee rek majorité foofa ci assemblée nationale ba ca njëkk nag kii di Macky Sall mi nga xamante ne rek mi ngi bokk ci coalition takku wàllu daal di nay digge ne nag dina jowantiwaat bu baax institution réew mi rawatina nag stabilité am ci biir réew mi fexe rek ba am gouvernement boo xamante ne rek dañuy booloo doon benn juboo ci seen biir waaye nag liggéey rek ngir nag li nga xamante ne rek moom mooy réew bi di Sénégal mën a jëm ca kanam moom président de la république ba woon daal dinay wax rek ci intérêt supérieur bi nga xamante ne rek askan wi daal dinañu koy am ñaareel bi nag daal dinay liggéey ab convocation boo xamante ne rek ñetti weer bu ñu ko teggee ci élection yi nga xamante ne rek moom la ñuy waajal maanaam daal bu élection yi jàllee ba am ñetti weer nag dina amal lekk foofa ca assise ba ak juboo boo xamante ne rek dina daal di jubale nag askan wi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca boobulee assise mu nekk nag ñetteeli dig bi nga xamante ne Macky Sall daal dina koy digge nag ci liste bi ne nag dina mettre en place ab programme boo xamante ne rek dina daal di bootu nag xeex lépp loo xamante ne rek mbënd la ci biir réew mi ñeenteelu pàcc ba nag ne daal dina wéyal ab programme tamit boo xamante ne rek dinañ lam ca na moom moo di former nag jeunes yi ngir ñu am ab xëy waaye mën a xeex rek mbëkk mi nga xamante ne rek ndaw yi ñu ngi koy daal di jël waaye fexe rek ba suñu institution bi nag daal di jàppale ndaw yi nga xamante ne dañoo yor seeni diplôme toog fas yéene leen dugal nag ci enseignement supérieur bu ko defee nag ñu mën a am ab xëy juróomeeli pàcc bi nag moo di ab programme boo xamante ne rek dafay daal di xoolaat suñu institution réew wàññi nag yàq gi ak état bi nga xamante ne rek jamono ji daal gis nañu secteur parapublic bi yëpp rek daal dinañ cee diggee ci mbir mu lu mel takku wàllu nag jël na engagement ngir wàññi njëg dund gi nga xamante ne rek dafa daal di cher ba yegg ci lool mu daal di koy jeexalee moom Macky Sall ak ñoomu àndal fas yéene accéléré rek programme projet ngir ñu mën a wéyal rek plan Sénégal émergent dooraat chantier yi nga xamante ne rek taxawal nañ ko mbir mu lu mel nag mi ngi ko daal di dëxëñ rek ci ab lettre daal di koy jagleel militants yi sénégalais yi moom Macky Sall nag gis na ne rek digge yi nga xamante ne daal dina koy digge rek bés bu gagné rek dina ko mën ndax moom ci jëmmi boppam rek yàgg na gérer affaire publique bu réew bi di Sénégal du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay u xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i xibaar